asalaamaaleykum wa rahmatullahi mbokki taalibe yi nañ leen ko waxe woon ba tey ñu ngi fii ci bisub Cheikh Mouhamadou Fadal bi nekk ci bis bi nga xamante ni sànq ba tey dégg ngeen kilifa gu nu dékk micro bi ni mu leen di waxee tawféexi bis bi waaye itam ñu ngi ñëw itam ci kenn fii ci kër Serigne Fallou yi lu ci jiitu itam dañuy fekk nañ fi sunu kilifa sunu jëwrin di ko ziare bu baax a baax si li di ko ñaanal sama borom defal ko tawféex bu baax a baax a baax a baax fekk gi ñu ko fekk ñu ngi koy ziare bu baax a baax ndax waaw Serigne Fallou Galass Sylla di suñu mag taalibe bi di suñu sëriñ di ñaan sama borom defal ko tawféex ñu fekk itam ci kanamu kilifa gi xanaa mënu cee ñàkk kaddu yi ci moom la ñu koy kii ndax moom mate na ko sëkk macha allah salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokki jullit yi nga xam ne ñoo jàkkaarloog ñoom dañu seetaan ci seen télévision Touba Allemagne ñoo ngi leen di ziar bu baax di leen nuyu nag ci kàddu Serigne Ahmadul Badawi mu Cheikh Mamadou Fadal waaye moom day nuyoo ci turu Serigne Abdoul Fatah mi nga xam ne moo yore kàddu kër gi waaye ci kàddu Serigne Abo mi nga xam ne mooy jëwriñu kër gi ak jëwriñam di Cheikh Mamadou Bachir ak Cheikh Mamadou Mourtada fii ngeen ko fekk moom day wax waxtu wane ne awma kàddu ndax damaa nekk ci biir kilifteef waaye nag bis bi daf ko laaj muy Cheikh Mamadou Fadal Serigne Fallou yi ñu war a jànge ci moom mooy ni taalibe Sëñ Touba war a mel képp koo xam ne da ngaa bëgg na maa doon taalibe Sëñ Touba bu Sëñ Touba gërëm da ngay xool yoon wa Sëñ Fallou jaaroon nga jaar ci ndax Sëñ Fallou lim am lépp mi ngi ko jëlee ci doon dëgg taalibe Sëriñ Touba boo xam ne lépp lu Sëñ Touba mas a digle teg na ca tànkam ba loola am te Sëñ Touba mosu koo seen ci lu muy tere te jëfandikoo wut baatub maay doomi Sëñ Touba jëfandikoo wut baatub maay jarbaatub Sëñ Touba te nit yaari bokk yoo ko rek la am muy doom wala jarbaat mooy kër ndey ak kër baay yaar yooyu yëpp yàlla dogal na Sëñ Fallou ci xaasam Sëñ Touba ko doon ci moom waaye amu ci benn bu mu doxe wut nijaay gi Sëñ Touba doon nijaay ci moom doxe wut doom gi Sëñ Touba doon bàyyi ci moom lim doon doxe mooy la Cheikh Ibra doon doxe sëñ Ibrahima Sarr Njaañ doon ko doxe sëñ Daaru Asan Njaay doon ko doxe noonu la Sëñ Fall doon doxe te loolu mooy doon jullit xaqan ku ñëw ci bisub Sëriñ Falilu boo fi jógee war a toos caaxaane ak jaamu yàlla ndax lim am lépp ci bis bii ak jaamu yàlla ko may lan mooy jaamu yàlla gi mooy li yàlla gën a njëkk a sant ab jullit te diggee ci ba noppi digle ci mooy julli yu juróom te julli yu juróom ci bis bi la wàcc kon gis ngeen ni ko Sëriñ Fàllu matalee ci suñ borom dimbale ko mu tabax jumaa ba mu àgg suñ borom dimbale ko mu doon imaami jumaa ja suñ borom dimbale ko mu bind ay kaamile alxuraan suñ borom dimbale ko itam nag muy borom xam-xam kon yooyu kuy ñëw ci bisub Sëriñ Fàllu loolu nga ci war a njëkk a jànge ba noppi boo jógee nag nga xam ne doon nga jullit xaqan nga war a doon nag murit saadix doon murit saadix itam li ci Sëñ Fàllu jëfandikoo doy na tegtal mooy lépp lu nit ab taalibe di liggéeyal Sëriñ Touba Sëñ Fàllu liggéeyal na ko Sëñ Touba jaayanteeg moom ci jaayante goo xamante ne bii dellu ginnaaw bokku ci xàcc bokku ci bindal ko boppam itam nag ca nit lépp lu muy wax ba bind ko signé ko mënatu caa génn ndax àdduna rawatina nag kuy bindanteeg yàlla engagement bi Sëñ Touba jël ci diggam ak boromam jaarale ko ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam da koo bind signé ko waaye engagement bi Sëñ Fallou jël ci liggéeyal yàlla jaare ko ci Sëñ Touba da koo bind signé ko te nit loo xamante ne bind ko signé ko mënatoo ca dellu ginnaaw moo tax Sëñ Fallou waxtu wu ne boo ko gisee taalibeb Sëriñ Touba rek ngay gis mooy ca colin wa ca waxin wa ca jëfin wa ak ca nekkin wa beneen bi ci topp itam nekk citoyen sam réew wares na koo mën a jàng ci Sëñ Fallou mooy citoyen mooy du lor am réewam du lor niti réewam Sëñ Fallou musta lor réew mi musta lor niti réewam amu ci itoon xejj ak seen day jël doomu aadama jàppe ko ci ni ko suñu borom bindee te teral ko ci wala xadd karam naa bani aadama moo tax doomu aadama yi jullit bi ak yéefar bi ak lépp a yam ci Sëñ Fallou ci njariñul Sëñ Fallou waaye nag boo dellusiwaatee nag ci biir diiney lislaam nag xam ne jullit yi am nañ xaas ci Sëñ Fallou te loolu la leen ko may mooy bokk gi ñu bokk diiney lislaam loolu mooy tax nga daan dégg Sëñ Fallou yéefar yeeg ñiritu jullit ñëpp maase àndandoo kenn ku nekk am cofeel ci Sëñ Fallou ci sab xol loolu la ko waral mooy jikko ja moo ko may loolu ci digganteem ak doomu aadama yi boo dee siwaate ci biir diiney lislaam ñoom ñëpp nangu Sëñ Fallou doon seen kilifa la ko may mooy relation bi nga xamante ne bi war na ci innamal mu'minuuna ixwa fa aslihu bayna axawaykum Sëñ Fallou lu ko war ci diggam ak kërug diine gum mën a doon matale na lépp te mustalor diine benn yoon boo dee siwaate ci biir tarixa ba itam
ñi sëñ Touba gërëmoon seeni maam ñu àndoon ak sëñ Touba it ba am gërëmul sëñ Touba da ngay gis ne buntu kër yëpp ñoo yem ci kër sëñ Fallou boo duggee da nga fa fekk doomi sëñ Touba yi mu tudd leen ay doomam boo fi duggee da nga fekk seexi sëñ Touba yi nga xam ne sëñ Touba gërëm na leen sëñ Fallou tudde leen ay doomam da nga fekk itam ñi sëñ Touba bokkaloon wenn askan sëñ Fallou tudde leen ay doomam ba àgg ci ñi nga xam ne sax diiney lislaam gërëm na leen sëñ Fallou tudde leen doomam loolu bokk na ci kii toog tey jii nga xam ne li ko boole ak aw turandoom weesuwut lislaam kon moo lay xamal ne jullit xaqan mooy Cheikh Mamadou Fadal murid saadix mooy Cheikh Mamadou Fadal waaye citoyen boo xamee mat na li mu doon mooy Cheikh Mamadou Fadal sëñ Axma nag nee na mi ngi leen di sant ndax buntu kër sëñ Fallou bu ngeen taxawoon yem fa yéen ñëpp télévision yëpp yendu foofa ba ngoon jot ñu dem ñibbi sëñ Axma nee na jàpp na ne li mu bëggoon ci màggal gi lépp def ngeen ko kon nag wër gii ngeen di wër ci buntu kër yi doomi sëñ Fallou yi ba agsi moom fekk ko fii mu nekk mi ngi leen ciy sant di leen ci gërëm nag di delloowaat nag ak cant ci mbooreem jullit yëpp fu ab jullit mën a ne ci àdduna bi tey bàyyi xel bisub sëñ Fallou bi sëriñ Axma nee na mi ngi yëkkati kàddu cant goo xamante ni bii ginnaaw moom lañ dénkoon liggéeyu màggal gi mu ànd ko ak sët yi ànd ko ak taalibe yi cant gi ci moom la war a bàyyi ko ginnaaw bu jógee ci sëriñ bi kon mi ngi ciy profité di ko jottali jullit yëpp yëg ne kenn ku ne sa taxawaay agsi na ci bis bi di sant taalibe yi sëriñ Tuubaa yëpp ak seexi sëriñ Tuubaa yëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu Abdoul Aziz Ahmed Mbacké asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu gannaaw bi ñuy sant yàlla subhaanahu wa taala jullit yi yonent bi alayhi salaatu wa salaam sant Serigne Touba baax a baax di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ak wér ba naa lii mu naa la lislaam naa la ko maam ju baax je mu yeggale ko ak sago ànd ko ak mboolem taalibu yëpp ci ñaanal Cheikh Serigne Abo Mbacké al Baraka moom mi nga xam ne mooy xalifatu Cheikh Mouhamadul Fadal suñu borom sàmm ko ci aar ko may ko fanu gudd loolu ba ànd ak wér ba mboolem yéene ak naal yi nga xam ne am na ko ci kër Cheikh Mouhamadul Fadal mu yeggale ko ànd ko ak njabootu Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacké gépp góor ak jigéen mag ak ndaw di sant di beral cant ak ngërëm suñu waajur wi nga xam ne moom la ñu nekk ci kanamam ci waxtaan wi ñu koy def ci kanam muy Cheikh Mouhamadul Badawi yàlla sàmm ko ci aar ko ba yaakaar ak yéene yi nga xam ne bokk yi am nañ ko moom yëpp yàlla bu ci yaakaar tas ci barkeb Serigne Touba li ñuy wax ci Cheikh Mouhamadul Fadal nag boobaak léegi dafay mel ni rek dana mën a doon yóbbal ren ba déwén mu mel ni rek samay kàddu moom dama koy jooyal ci jëmm ju nga xam ne moom la ñu nekk ci kanamam mu di Cheikh Mouhamadul Badawi muy jëmm joo xam ne ni day royukaay ci bépp fànn modèle ci ku bëgg am kilifa ak ku bëgg a roy sa kilifa ndax moom yàlla daf ko boole ci ñi nga xam ne am kilifa da leen a gënal doon kilifa ak kenn ku nekk xam na dayoom ci kër Serigne Touba dayoom ci kër Cheikh Mouhamadul Fadal dayoom ci lislaam waaye ànd ak loolu lépp nag moom dafa jaay loolu lépp jënde ko ak taalube kon moom dafa bokk ci ñi nga xam ne am kilifa da leen a gën a doon kilifa dafa am benn xadis la wala muy wax mag ju baax mu ne inna lillahi xalqan xalaqahum li qadaai xawaaiji naas moom mi dafa bokk ci jëmm yooyu ndax dañuy wax ne am na suñu borom mbindaafan yoo xam ne dafa leen a bind ca dara taxul mu bind leen lu dul seen yitte ak seen aajo yëpp dañ koo jooyal jëmale ko di faj aajoy doomu aadama yi moom mi nag dafa bokk ci ñooñ mu nekk sakk ci yoonu lislaam yoonu murit nekk sakk ci lislaam waaye rawatina di sakk ci kër gi nga xam ne ci la nekk muy kër Cheikh Mouhamadul Fadal ñu koy ñaanal yàlla subhanahu wa taala yàlla dolli ko sàmm dolli ko aar ba yaakaar ji nga xam ne ay kilifaam am nañ ko ci moom yàlla mottali yéene yooyu ak yaakaar ju yàlla bu yaakaar tas ndax Sëriñ Muntaxa di kilifaam dafa jël li nga xam ne moom li mu gën a fonk muy jàngukaay bi nga xam ne mooy jàngukaay bi gën a mag waxuma la ci Sénégal waaye ci Afrique ci jàngukaay boo xam ne day jàngal islam jël ko teg ko ci loxaam muy sag ci mboolem ñi nga xam ne ñoom la bokkal Xaadimu Rasuul ndax ñëpp xam nañ xam-xamam ak maanduteem ak yitteem loolu yi nga xam ne moom la ñëpp xam moom la kilifaam googu xam ba dénk ko ko di yaakaar jooju nag ñi ngi ñaan yàlla subhaanahu wa taala moom mi nga xam ne lu mu mottali lu ne moo ko mottali
yal na ko mottali yeggale ko ci ay loxaam mu àndi ko ak way juram boobu dañuy wax ne moom day xel war naa mën a dal ci moom ñun ñëpp nag dañoo war a àndandoo di ko ñaanal yàlla sàmm ko aar ko ndax dafa nekk koo xam ne nii ak yàggam fi waxuma la kër Cheikh Mouhamadul Fadal waxuma la yoonu murit waaye yàggam fi njariñal lislaam la ba tax na waxuma la yoonu murit waxuma la waa kër Cheikh Mouhamadul Fadal waaye jullit yëpp dañoo war a àndandoo di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd wér ndax bu fi yàggee non seulement dina nekk njariñu lislaam mais dina nekk njariñal yoonu murit mais aussi dina nekk njariñal waa kër Cheikh Mouhamadul Fadal ndax ñi ngi ciy am yaakaar nag ndax wa amama yanfiu nas fa yamkusu fil ardi loolu yi moom ñëpp xam na ne moom léppam yitteem soxlam yëpp njariñal jullit yi la rawatina waa kër rawatina yoonu murit kon daal sëriñ bi ñu ngi daaneel kàddu yi rek fi ñu ko tàmbali woon fi lañ koy daaneele di dékk suñuy loxo subhanahu wa taala ndax moo ne allahu yaxdabul abda isa lam yasalahu kon nag ñi ngi ñaan yàlla subhanahu wa taala ngir ñu mucc ci am meram ñu ngi koy yalwaan di ko dénk mu yàggal la fi yàggal la ci sa kanam wéy jur yi yàggal fi Cheikh Mouhamadul Muntaxa nga yàgg ci gannaam wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala